salaam gars yi bii mooy première vidéo 2025 mais gars yi bee passé waxoon naa ne ay psychopathe ngeen dama leen commencé ragal mais da nga ko gën a confirmer ndaxte chaque jour yéen a ngi may envoyé message bro kan ngay dugal Instagram TikTok fépp mais gars yi ça suffit gars yi ça suffit enough. S'il vous plaît, ça suffit, monsieur, ça suffit. Enough. Monsieur, enough. mais gars yi plus sérieusement dama jàppoon de un dama amoon ay projet yu may def te de deux amoon na histoire intéressante looloo tax posté wu mais temps yi moom macha allah yéen a ngi may envoyé histoire garaaw looloo tax foog naa ne dinaa posté 2 vidéos par semaine mais gars yi vidéo 30 minutes di ngeen ko gën a gis ndaxte comme ni ma leen ko waxee dama xaw a jàpp te mënu ma leen defal ay vidéo qualité en même temps may nekkaale si leneen looloo tax dinaa leen defal ay vidéo yoo la xamante ni 10 minutes wala 15 minutes lay doon waaye vidéo yu neex lay doon. ok gars yi comme ni ngeen ko war xamee histoire tey ji benn abonné moo ñu ko racontel moom nag actuellement France la dëkk waaye histoire bi fii nii la ko dundee moom nag d'après lu mu wax nee na bëgguma wax turam dafa bëgg rester anonyme looloo tax dinañ ko woowee Karim bu dee mën nañ lu tax ma jël turu Karim histoire Karim bi nag muy xewee ci 2017 kon que moom ingénieur la ci lañ ko yónnee mu superviser benn télé bu ñuy defar ci diggante Tamba ak Casamance comme na jàppoon na ni mission boobu noonu mission bu yomb la ndaxte en général benn jour rek nga fay nekk nga dem ñëwaat ndaxte gars yi xam nañ li ñuy defar waaye malheureusement Karim bi mu xamuloon dara du demee ni mu ko xalaatee mais balaa maa eggal il faut nga xam ni kan mooy Karim jamono juñ noonu nee na moom gëmul presque dara ay affaire genre tour xon même diine bi sax jàppee ko noonu au sérieux si ay waxam nag dama la expliquer loolu yëpp pour ngeen gën a comprendre luy ñëw nii ndaxte lépp ay commencé jour Karim bu mu duggee ci biir dëkk bi bu mu egsee rek ci la seetloo ni que liggéey bi commencé gul ndaxte normalement lépp waroon na commencé benn jour balaa moo ñëw Karim nag moom comprendre ci la demee ci ñuy liggéey mu laaj leen lu tax commencé guñu gars yi ci lañ ko ne xoolal ci digg dëkk bi da am benn garab bu fa nekk te waa village bi ñu ne buñ ko laal Karim nag ci la waxee ñii xanaa dañoo dof lu tax ñu ñuy tere ñuy defar télé bi affaire bi pour ñoom la lu tax ñuy tere laal garab bi Karim nag ba tey léegi comprendre gars yi nag ñu ne mu nañ si dara demal wax ak ñoom Karim ci la jógee dem wax ak waa village bi bu mu eggee premièrement ci lañ ko ne yow yaay chef bi Karim ne leen waaw man maay chef bi bu mu leen tontee loolu nag ci la benn paa génnee si nit yi ñëw si moom mu ne yow yaay chef ñuy defar ni man maay chef village bi dama lay wax ni garab bi boo leen ko laalee xam leen ni lu leen si fekk yéen la Karim nag ba tey comprendre paa bi lu mu wax ci la ko ne yow bu ñu laalee garab bi lan moo ñu si feet xanaa du garab kese paa bi ci la ko ne bu fekkee ni bu ngeen gudd fan bu leen laa garab bi seen tali wërale leen ko Karim ci la waxee paa bi loolu mënul nekk ndaxte bu fekkee ne dañoo nar a wërale dinañ perte xaalis bu bëri ndaxte am na benn budget bu ñu fixé mënuñu def leneen il faut ñu daaneel garab bi paa bi ci la tollee Karim mu ne ko bu fekkee ni ñun kese bu fekkee ni waa dëkk bi la ñun duñ la mës a tere defaral waaye dama la bëggoon wax kese garab bi daa am borom te lu leen si fekk yàlla Karim bu mu déggee waxu paa ba pare rek ci la commencé reetaan mu ne père lii ay waxu yàgg la rek lii ay bidaa la incha allah bu fekkee ñun rek dara du ñu dal Karim nee na bu waxee loolu rek paa bi ci la ko xoolee fixé ko lu yàgg ba si yàgg rek tourné ànd ak waa village bi dem yoonam Karim moom nag ci la wëlbatikoo ci la demee ci gars yi mu ne leen balaa grand suba fexe leen ba daaneel garab bi ñu continuer liggéey bi léegi nag gars yi ñu wante dëgg Karim ba léegi defagul erreur ba léegi liggéeyam rek la def waaye xam ngeen ni am na affaire bu koy dal xam ngeen ni après action moo si toog ok gars yi après événement yooyu noonu yëpp jour boobu noonu ci ay guddi Karim ci la demee ci kër chef de village bi ndaxte moo leen hébergé heure reer bu mu passé fekkante ni Karim ak chef de village bi ñoo ngi toog di waxtaan Karim ci la ko laajee mu ne yéen lan moo leen tiital ci garab bi loolu leen fa gis ba ngeen naan buñ ko daaneel chef de village bi ci la xoolee Karim mu ne ko foofu noonu am na ñu fa dëkk te duñu ay nit Karim ci la commencé ree mu ne am na ñu fa dëkk te duñu ay nit lan moo fa dëkk kan moo fa dëkk ci la xoolee Karim mu ne jaruma leen di expliquer lépp ndaxte ay tubaab ngeen waaye dem leen rek boo leen laalee garab bi seen gis-gis dina changé ba foofu yàlla bu dogalee bu fekkee ni mucc ngeen Karim nag nee na moment yooyu noonu ci la commencé tiit ndaxte paa bi dafa sérieux tellement que bu woowee loolu ak dafa jug dem yoonam bàyyi ko fa waaye après loolu Karim ba tey jàppul leçon bi lendemain bi pare na pour daaneel garab bi waaye d'après Karim mu wax jour boobu noonu dara demeewul comme niñ ko xaaree woon seen machine yi presque lépp panne am na ñenn si ñoom ñu commencé di feebar di wàccu nee na même moom si boppam jour boobu noonu nekkul ndaxte muy commencé di muir waaye Karim pare woon na pour daaneel garab bi loolu tax mu woo ay ouvrier local yoo la xamante ni fa lañ dëkk pour ñu daaneel ko wante ñooñu bu ñu demee ba egsi pour daaneel garab bi noonu lay dawee ñëw si moom am na ku tudd Moussa kooku ne malien la ci la ko ne patron am na lu fa xew garab boobu noonu am na lu fa xew buñ fa delluwaat waaye malheureusement Karim nangu leen saa dëglu ndaxte dafa mer bu futu jàpp na ni waa village bi ñoo def deal bi même nañu feebar jàpp na ni am na lu ñu dugal si seen lekk ci guddi si ci la daaki ouvrier yu mu woowoon yëpp suuf Moussa ndax jàpp na ni kii malien la bokk ci deal bi
ci lañu àndee dem ci garab bi. Karim nee na bu mu egg ci taatu garab bi moom Moussa noonu la commencé di seet waaye ci la sentiré benn affaire bu bizarre garab bi si suuf si dafa sedd guy nduroowul sa ak climat dëkk bi affaire bi jaaxal ko lool ci la commencé di xool gisul dara ba si yàgg mu ngi xool si suuf rek ci la gisee ni ay bant yonte yoo la xamante ni ay kanamu nit ñoo si nekk ay bant yoo la xamante ni ci garab bi la wàcc ay kanamu nit ñoo si nekk j'espère que comprendre ngeen mais Karim loolu yëpp tiitalu ko ci la ko foree xool ko Moussa mu ne lii mos koo gis Moussa nee na mosuma gis lii il faut ñu dem fii nii wóorul Karim ci la ne yow yamal ba si yàgg rek ci la sentir am na lu ko lal bu tourné gis Moussa taxaw beneen côté bi Karim noonu la jugee jéem a daw pour dem si Moussa waaye nee na bu mu defee quelque part rek ci la déggee am na ku koy woo Karim waaye baat bi foorul mu tourné gisul kenn waaye waxul dara Moussa ci la ko ne ñu dem. après lu ko dal noonu yëpp Karim ba tey gëmul ni am na benn affaire bu nekk ci garab bi ci ko demee mooy ci village bi ndaxte comme ni ma leen ko waxee ñoom ñëpp feebar mënuñu woon continuer liggéey il faut ñu toog ay fan pour continuer noonu la jëlee mooy ñuy liggéey foofu noonu yëpp mu ne dañu fanaan ci village bi ndaxte moom ci boppam ba tey ni jàpp na ne waa village bi am na luy des seen lekk pour ñu feebar ci la ñu génnee commencé di louer ci beneen ville pour ñëwaat chaque matin dañuy ñëw waaye ba léegi liggéey bi mënul continuer ndaxte à chaque fois day am lu xew. Karim nag malgré mu génn village bi fu mu dëkk léegi nii moom fay dund lu doy waar ndaxte chaque guddi day dégg ay nit di ko woo wala ay tànk yu dox su génnee xool du gis kenn à chaque fois noonu la boobu ma 3 jours 3e jour bi mu génn bu mu génnee noonu ci la fekkee si bunt bi bant yu am kanamu nit yu mu fekkoon si suuf garab bi Karim ci la commencé tiitee guddi soos noonu nelawul benn yoon bu mu yeewoo tàkk ci la demee si Moussa mu ne xoolal lu ma gis démb suy nekk Moussa ci la ko ne patron il faut ñu génn fii il faut ñu daw dem ñibbi suy dëkk patron lii am na lu muy tekki c'est un mauvais signe ngir yàlla rek nañu bàyyi garab bi ñu continuer suy liggéey waaye Karim déggee ko noonu jàpp na ne bu defee loolu budget bi day gën a yokk te dina perte xaalis bu bëri. après loolu Karim ci la ne Moussa il faut ñu àndaat ci garab bi am na lu ma bëgg vérifier Moussa ci la bañee mu ne mënuma dem Karim ci la ko ne il faut ñu dem parce que am na lu ma bëgg vérifier jàpp si rek Moussa ci la nangoo Karim ak Moussa ci la ñuy jëlee yoon bi pour dem ci garab bi waaye balaa ñëw egg rek ci la ñuy séenee benn xale bu jigéen bu fa taxaw affaire bi jaaxal na loolu ndaxte ku jigéen gi dafa muuru tellement que doo gis dara si yaram bi waaye xam nañu ku jigéen bu ñu commencé di approché wu rek Moussa ci la jàppee loxo Karim mu ne li ngay gis nii du nit Karim ci la ko xoolee xëcc loxo bi mu ne bàyyi mu waaw mu continué di avancé Moussa taxaw si ginnaaw ba si yàgg rek ku jigéen gi commencé di tourné ku jigéen gi nu mu tourné boobu bi automatiquement Karim ci la xamee du nit ndaxte boobu bi kese moo tourné yaram bi tourné wul Moussa bu mu gisee loolu automatiquement daw na bu yàgg bàyyi fa Karim waaye Karim tiitaange jàpp na ko tellement que mënul bouger quelques secondes ci la dawee topp Moussa. Karim nee na bu mu demee ba egg si village bi ci la comprendre que ni lépp lu ñu doon wax si garab bi ndekete dëgg la Karim ci la expliqué ñëpp lu muy gis nee na moment boobu noonu mu ngi si benn état de choc xamul saa fu mu nekk chef de village bi ci la ñëwee si moom ànd ak ay nit jàpp ko dalal xelam ba si yàgg rek am na luñ ko jox nee na bu mu ko naanee rek ci la nelawee. Karim nee na après loolu dafa nelaw ba ay 19h soog a yeewu ci la paa bi ñëwee si moom mu ne ko il faut ñu organiser benn tour pour calmer gars yi nga yee. Karim na comprendre ci la laajee paa bi tour pour lan paa bi ci la ko expliqué que ni garab bi comme ni ma la ko waxee woon am na ñu fa dëkk te ñooñu dag lañ génnee seen kër heure yi il faut ñu neexal leen pour ñu delluwaat. paa bi ci la ko waxee il faut nga jënd ñetti béy yu ndurawul melo nga rendi leen après peut-être mun nañ la bàyyi waaye leerul. Karim ci la ko ne waaw paa bi ne ko garaawul jëndal naa lépp heure yi tur bi ñoo ngi koy def nii kaay topp ma. Karim ci la jugee topp paa bi nee na bu mu génnee rek ci la gisee ni village bi yëpp wër nañu garab bi taalay xal commencé di fecc. Karim nag nee na moment yooyu noonu gëmul lu mu gis ndaxte xal bi dafa rëy tellement que moom ak garab bi ñoo tolloo presque tuuti ñu laalante. Karim ci la ne paa bi li ngeen def nii njëriñu dara lii pour lan la paa bi ci la ko ne yow noppi rek nga xool. Karim nee na quelques moments après rek ci la dégg ay yuux yu fort yu jóge ci garab bi moment yooyu noonu exactement ci la gëmee ne définitivement dëgg lu ñu doon wax yëpp ci garab bi existé na. Karim nee na après lu mu dégg noonu yëpp gars yi kon ne fecc ba xal bi fay boppam après loolu di dem tëddi lendemain bi mu ñëw pour kon ne liggéeyam wante pare na pour bàyyi garab bi mu tourner affaire bi mais am na lu ko jaaxal Moussa ñëwul. Moussa mooy xaritam bu mu àndaloon. Karim ci la décidé seet war na ko fépp waaye mënu ko gis bu mu ko laajee gars yi ñu ne ko peut-être daa génn dëkk bi. Karim nee na moment yooyu noonu nag xelam joxu ko lu dul mu dem ci garab bi ci la fa delluwaatee
neen bu mu accès côté garab bi balaa moo egg sax lan la njëkk gis daalu Moussa yi nekk suuf ci la ko xoolee mu ne peut-être buy doon daw fa la bàyyi daalam bu commencé di avancer balaa mu egg rek ci la gisee ni matériel Moussa yi tegu fa. Karim nag bu mu gisee loolu ci la xam ne ni am na lu xew ndaxte Moussa mosu fa taxaw ci ginnaawam la nekkoon buy doon daw bu mu sigaatee ci la gisee ni ku jigéen ki taxaw si suuf garab bi Karim ci la commencé arrière parce que ku jigéen ki joxoñ ko rek seey. Karim nag neen bu mu gisee loolu ci la jëlee bagage am génn village bi directement ñëwaat Dakar nee na depuis jour boobu noonu ba yàlla dogal mu dem France musul delluwaat ci village bi ndaxte dafa wax entreprise bi dafa feebar. Karim nag nee na jamono yooyu noonu toog na ay weeri weer muy gént yu métti te à chaque fois géntam yi Moussa da si feeñ te ba léegi nii mu ngi laaj Moussa fan la war a nekk te à part moom keneen xamu ko. léegi nag gars yi jàpp ngeen ni Moussa gars yi dañ ko jàpp wala dafa daw ñibbi loolu lañ si xalaat. léegi nag gars yi histoire bi jeex na xaw ma noonu ko gisee mais franchement histoire bi nekk na benn histoire boo xamante ni neexoon na ma lool mais léegi yéen nag wax leen si commentaire noo leen gisee histoire bi te am na yenn détails yoo leen mën a expliquer en tout cas wax leen seen xalaat yëpp si commentaire yi. léegi nag peut-être beneen vidéo dimanche prochain incha allah na jàmm yàgg si yéen.